kenn ku nekk ma jox la 100 000 francs barke yàlla waaw ba man composition wu musique laa leen defal kenn ku nekk ma fay la 100 000 wala ma fay la 200 000 waaw c'est ça la réalité man mën naa leen fay 200 000 kenn ku nekk muy 400 000 francs ngeen def benn son pour Sa Thiès wóor na yàlla ma fay leen 400 000 ngeen génne benn son pour Sa Thiès waaw man moo ma gën a moo gën ngeen di wéy ci man fayu ma leen di yéen ñi leen yebal pour ngeen wéy ci man di ma gaarawaale wax dëgg yàlla fayu ñu leen de man damay fay man 400 000 laa leen di jox ngeen wéy Sa Thiès waaw bu leen fàtte nag ci wéyu Sa Thiès bi ngeen dugal ci Idi ak Elou waaw ak Balla Gaye ngeen wéyaale ko waaw wéyaale leen Balla Gaye bu leen fàtte faw ngeen wéyaale Balla Gaye waaw ndax nag di ma taf di ma wéy ay yooyu noonu jaru ko man maa ngi leen musiciens yi man ak yéen seq ñu yooyu du maa yéen wax dëgg yàlla waaw ñu ngi leen di dugal nag ci coow loo xam ne xamoo leen ko xamu ku leen yebal mais ñu ngi leen di dugal ci loo xam ne xamoo leen ko ndax nag suñ borom moom may na ma pouvoir boo xam ne nii contrat bu ngeen bëgg signé mën naa cee taxaw ne du am kooku moom dama leen koy wax crédibilité yéen kay yéen ci sama côté ngeen waroon a ñëw ci sama côté ne coach su Bakary waaw bàyyil coow lu sedd affaire yooyu noonu mais coach su jàppale ñu Aziz Ndiaye tëgg làmb ma woo Aziz na ko jëlal sama ñaari boy yi ak Aziz mu ne ma ne ko jëlal sama ñaari boy yi fay leen ñu spectacle ci làmb pourtant loolu moo doonoon seen avantage li ma leen di wax nii mooy avantage bi Mansour tëgg làmb ma ne ko Mansour jëlal Daouda ak xale bu jigéen bi quoi ñu def benn son wu làmb pourtant loolu moo gënoon doon seen avantage moo gën ñu leen di xëcc di leen dóor ci kaw nit ñi bañ leen loolu surtout gone boo nekkee ci carrière nga bëgg a dem sérieusement boo nekkee ci carrière nga bëgg a dem am na yu bëri da nga koy moytu lu doonul sa coow bu ci dugg lu sa tuun xajit bu ci teg sa tuun damay waxaat testé baaxut du lu ñuy def waaw man bëri laa joteel jotuma ak yéen du yéen laa joteel wallahi wala zim du yéen laa joteel kon sama photo yi ngeen tafa yooyu yëpp jëru ko Daouda sa baat neex na lool waaye xam naa ne xaalis amagoo ko sa baat neex na lool xam naa ne amagoo oto bu neex sa baat neex na lool xam naa ne tëdd toute la journée mënoo koo def man loolu leer na ma parce que say nelaw doyul léegi nag à la place yéen ngeen ñëw xool seen avantage mooy coach Bakary nooy def ba boole ñoog Baye Ndiaye mu jàppale ñu ci journée mi mu ngeen def seeni playback barki Serigne Touba mu leer na ma mën naa ko ngeen wax ci Mansour man mu leer na ma ne mën naa ko Jamaïcain leer na ma ne mën naa ko Fallou Ndiaye leer na ma mën naa wax Fallou Ndiaye jëlal ma sama ñaari boy yi ñu playbagal la wax dëgg yàlla mais ginnaaw nag yéen da ngeen a opté ànd ak ñoom màcce gars yi ñu lal mu ne lan mooy xaalis waaye xaalis mooy vie di fii koo fi dégg mu naan lan mooy xaalis si xamal daa pauvre xaalis mooy lépp nga bëgg nga bañ koo fi dégg mu naan la xaalis lan mooy xaalis rek mooy daa yurut soo yoree dëgg ngay xam lan mooy xaalis soo yoree dëgg barke Serigne Touba lu leer laa leen di wax soo yoree dëgg ngay xam lan mooy xaalis lu leer laa leen wax bu fi kenn wax lan mooy xaalis bu ngeen xamoon luy xaalis parce que yorogoo mais soo yoree dëgg téye mu leer na la téye nga oto bi la neex ngay jënd kër gu la neex ci ngay fanaan lu la neex ngay lekk dàll bu la neex ngay sol yére bu la neex ngay sol ci ngay xam ne la mooy xaalis sax boo ko yoree boo demee ci kër sëriñ bi yow mi yor xaalis yow li ñuy njëkk a ñaanal dan xamoo leen xaalis xanaa kër sëñ bi boo fa demee ki gën a am xaalis moom la ñuy njëkk a ñaanal loolooy xaalis money is life billaay wallaay kon koo fi dégg mu naan lan mooy xaalis ñun faalewuñ xaalis daa pauvre pauvreté dong mooy tax nga naan lan mooy xaalis fekk waxte woo som xamoo luy xaalis c'est normal waaw kon sama ñaari dama leen di wax bu génnee tey da ngay gis ne làmbaloog moo fa nekk ak Fadam ci benn oto ak Modou Anta ci benn oto ak promoteur bu Makan ci benn oto yéen a ngi gis pour wax leen rek ne leen am na coow yoo xam ne bu leen ci dugg du seen coow seetaan leen yàgg-yàgg day jeex lambaloog Modou Anta Makan Mbeng ak Fadam ñoo bokk benn oto France ñoo bokk fañ nekk coow lu ne jaar na fi moo tax man leen jël leen seen temps bu leen yàq seen carrière sitôt comme ça xoola Daouda moom kanamam gi Daouda nag maa la gën a jekk wax dëgg yàlla man ñaaw naa d'accord naa waaye nag Daouda
fi mu toll nii nag buñ ñu tafoon ñu naan ñaar ñi fuñ ne boo ma tudd Sébi Xutaan lañ lay yóbbu Sébi Xutaan waaw daaw de boo ma tudd Sébi Xutaan lañ lay yóbbu yaa ngi Dakar mais dafa mel sax Sébi Xutaan yóbbu ko sax Sébi Xutaan nu mu tudd dëkk suñu président bi njaga ñaaw daaw de yaa ngi mel ni ku dëkk njaga ñaaw waaw njaga ñaaw waaw dëgg yàlla xaalis duggagul rek bu xaalis duggee lépp leer gis nga Sidi Diop ni mu meloon Sidi Diop gis nga ni mu meloon léegi boo ko gisee waaw xaalis duggagul nag xaalis duggagul xam naa comprendre naa waaye match tamit mënu laa fay ndax mbër mi wër di ñaan mutloo moom mënu laa fay damay wax mu leer pour rek ma leeral la ma leeral la waaw dama lay tere leeral nag waaw te bu leen fàtte ne seen xëccoo gu metti gi yëpp xëccoo gu metti gi yëpp bu leen fàtte ne Balla Gaye bu wax ji ñaaw ba ngeen fàtte ne Balla Gaye Sakho la sant day wax ma may leeral tey jii nii bu ñëwoon Sakho yi ñibbi leen seen roi des arènes bi man lay àndal man ñun ñooy ñibbeendoo man Balla Gaye ay Elu ay Idi tey moom maanaam bu ñu xëyoon Sonko jékki-jékki ne hey Sakho yi gën leen Sénégal Balla Gaye maa ngi moom ñooy bokk bus ñoo koy bokk bus Sakho yi ñooy dem kon dal leen ba leen coow lii roi des arènes bu boobaa man maa koy teg fii ñooy demandoo maa ngi ñoom ñooy génnandoo Sénégal loolu dama bëgg mu leer rek nee naa leen lu coow li bare bu leen fàtte ne Sa Thiès tey jii bu ñu xëyoon ne Sakho yi nañ génn Sénégal mag Balla ñooy bokk benn bus Sa Thiès mooy toog ci kanam boo moytu ma dawal nday bus bi waaw dëgër fit kon Daouda ngir yàlla rek bu dugg ci coow lii daaw jërul dugg ci coow lii soxna si yow it bul dugg ci coow lii du seen coow mag mbër yi la seen yoon nekku ci bu leen ci dugg yéen kay li ngeen waroon def mooy ne coach mais coach ñun gis nañ waaw alburax di tëgg ay làmb te ñun bëggoon nañoo def prestation ci làmb ji ma ne waaw mais danaa ci waslu woo Aziz Ndiaye sama copain ne ko Aziz mu naa ma ne ko am na boo yoo xam ne dafa mel ni géejawaay lañ dëkk yor guitare di wéy affaire yooyu noonu mais boo yooyu bëggoon naa ce prochain gala bu fekkee ne nga may leen prestation nga fay leen ñu def prestation tu vois loolu seen arrangement la mais comme seen xel yu woyut non mais c'est vrai sérieusement parce que li ngeen def nii du yoon Daouda kaay ñu waxtaan bu ñu la dugal ci coow kaay fii man su cequma yow dara ñëwul fii ñu waxtaan yow normalement yow booy yooyu mënuñu laa taal booy géejawaay lañu dëkk yow géejawaay nga ne yàgg nga fa mais kenn musu laa taal mais yow man mën naa laa taal man yow carrière boo débuté dama lay gis ngay TikTok dama lay seetaan de Daouda bu la gars yi dugal ci coow bi. coach bu mag baa ngi nii. waaw mais nag bu dugg ci coow li sa yoon dëgg la. doo bàyyi gars yi non dëgg. yow tey non mais sérieusement yow tey comme li may wax. des fois voilà. du ma la fen dama lay wax léegi man léegi nii rek maa Youssou Ndour ñi ngi wax léegi nii. léegi nii maa Youssou Ndour ñooy wax nii léegi Youssou Ndour meen mu Balla Gaye Youssou Ndour gis nga maa Youssou Ndour ñooy wax nii. donc juste pour wax la ne la yii bu leen ci gars yi dugal yéen seen carrière ngeen yor yéen normalement man damay wax ne ku nekk géejawaay sax Aziz Ndiaye di tëgg mën naa woo Baye Ndiaye nii léegi appel sa kanam pour wax la ne la ñoom liñ la war a mën a jàppalee mooy ñuy tëgg ñu woo ñu fay la café nga ñëw def playback. loolu moo mën a taal sa carrière mais buñ la jéem a doon coach Bakary ñoom ça fait 7 ans ñëpp a ngi jéem 7 ans ñëpp laa la wax ba tey mënuñ jëm dara buñ la génnee bañal siisul. non c'est vrai te yaa ngi def lu am solo nag non xam nga dama gis son bi naaj rek mani xaaral ma teg ko si mais. non parce que yow miy def continue wéy bi sax dama lay waxaat ne la. wax dëgg yàlla yow sa jëm bopp xam nga ne géejawaay njubóo wu loolu ñëpp xam nañ ko déjà maanaam du man maa génn wax ko télévision yi ñoo ko wax du man. maanaam lépp ci télévision yi la xewee ñoom ñoo génn ci télévision yi di wax man waxuma man dëkkuma fa man maa ngi Canada frère tu te rends compte léegi man nag li may analyser mooy di gars yi dox ci télévision yi tout simplement. dëgg la kon bul nangu kenn dóor la ci kaw kenn lii affaire mbër la man damay bëre ni ñoom. waaw te comme li may wax rek des fois gars yi moom dañuy ñëw xam nga am nuñ waxee ak yow am nuñ jaxasee ak yow te à la place bu fekkoon ne yow maanaam am na fuñ la teg. ñu gis na nga nekk gone nekk ci carrière wa ñoom seen jëmi bopp liñ jege Balla Gaye liñ jege Sa Thiès
jour bi Sa Thiès daane yaa fa waroon nekk def playback ci buntu kër ga. loolu la ñuy wax avancement loolu la ñuy wax développement. dëgg la waaw bañ na te nag fekk nag da ngeen song na ku mën a xulóol leer naa def damaa mën a xulóol man dama lay non dëgg la non dëgg la moo tax non yow pourtant nag dafa vidéo son bi dafa am continue son vidéo bi dañ ko def ba pare ñu def beneen boo xam ne ñu ngi ci wax ci analyse bi nga mujjee def ci Sa Thiès affaire bi nice. non mais tamit son bi kay Sa Thiès kay tey déggoo ma wax Idi rakk ji mu bokkal day ak baay Idi ñu taal naa live mu ñëw ci sama live toog. dëgg la parce que tamit da nga si def analyse boo xam ne ni nga ko waxee noonu la amee ñaari vidéo nañ def dama ni woon damay dugal bi ba pare. ndax Bakary gis ko comme ça ma enchaîné beneen bi. su may waa nan laa koy waxee su may waa Modou Lo kay di wax ne man Sa Thiès laa faral kay. mbir yi ndax li ma doon wax. mais Sa Thiès voilà amee fulla Modou Lo waru koo daan. su ma gars yi di dal sama topp. ba pare ni nga waxee si analyse bi lépp. war a jeex affaire bi demee noonu lépp jaar yoon. léegi nag comme nu ma def si sa vidéo bi noonu laa defaat teg sa analyse way bi jaar si yoon mu nekk affaire bu nice boo xam ne moom mooy nekk continue bi yëpp mooy dugg léegi te di nga kontaan la. yow sama grand la. bëgguma koy lii xam man moom su ma waaj man ma amu benn problème mais man. waaw mën a xuloo de. dëgg la non dëgg la. gerte rek laa dama taal sama WhatsApp envoyé di mel nii ku nekk di ma envoyé lien bi ma nii xaaral ma dem wax ak sama grand xaaral ma dugg. man wax naa leen ko parce que normalement man sama bii mooy. waaw dëgg yow man tey man sans blague de man du ma waxantu nag ku ma xam ci laa ma xam ne du ma waxantu. dëgg la. barki salaatu alal nabi sa carrière dama ciy jàpp. que ça soit très non dëgg la man en fait nu mu demee pour nga comprendre ñaar ñi di way Aline la at Ndeye ñoom samay rakk nañ man maay Daouda man maa nekk Paris. maa ñëw vacances si ñoom. léegi dama ñëw vacances fii si ñoom. ma gis sa ñaari analyse yi ma ni xaaral. comme man de maa ngi ci musique ma ni xaaral ma jéem a def vidéo Bakary bi comme ça bu fekkee am na ay vues et tout ma dugal deuxième vidéo bi nga xam ni def na analyse bi si Sa Thiès parce que li nga wax si Sa Thiès affaire boobu dafa nice de ouf. ba pare mu teg ñëw même comme teg ñëw comme si lépp da nga ko xamoon genre xam nga ko moo tax nga wax ko mais comme si que ni si jour bi nga ko wax ndax nu mu jaaree yoon. léegi nag ma ni xaaral. voilà mais lépp dafa jaar Sa Thiès bu xasee ba jàpp Modou Lo dafa war a jeex bu Sa Thiès amee fulla gars yi te boobu ñëpp a ñu wax si entraînement Sa Thiès àdduna bi yëpp a ñu naan baaxul yow nga ñëw taxaw wax contraire bi wax ni Sa Thiès li ngeen wax benn yooyu du si dara affaire demee noonu te danga koy wax kenn gëmu ko nga ñëw lamb bi mu demee même chose ma analyser loolu ma ne xaaral Aline kaay jox ko bind et texte wax ko loo siy wax bind loolu mu way ko mu dugal ko def na ñaari vidéo beneen vidéo bi pare na léegi la war a dugg 18h 19h. man dama leen déglu di man dama am beneen compte. dama am beneen compte boo xam moom laa seetaanee ay live. bii moom rek laay live mais bii laa seetaanee ay live. waaw kon bu wax la rek ne leen affaire yi moom comme li may wax rek affaire yi moom su waaj du bu doon Youssou Ndour sampal naa ko guerre bu yàgg. bu doon waaj sampal naa ko guerre non gis naa ne saa yi moom. moo may wax ne yéen ñun buñ leen propulsé wut duñ dal seen. loolu du bii bi quoi. du bii bi amuluma benn sens en fait. parce que ñi may jotal ay mbër yi may jotal ñoom ñoo gën a ñoo xamante nañ de. oui man Bakary dama kontaan xam lu tax man la dama kontaan. dama lay confirmer la waatal. ne la ba tey kenn dindiwut ne ñoom ñaani jiwuñ man dama la koy waxaat léegi. jusqu'à présent saa bu ko su Bakary waxee. non day jaxase day nangam mais amul kenn ku dem ba au fond nañ dem ba au fond. non man lu may wax mooy yaa ngi def liggéey bu am solo. lu may wax mooy yaa ngi def liggéey bu am solo. affaire mi ngi nice analyse mi ngi jaar yoon. Aline mooy boy bu way bi nag man magam laa may gitaar Aline mooy way voilà boy rek dugal li ngeen lu ngeen xamul nag yow am nga problème yow mi yaa dugg si loo xamul yow baax na ko neel noonu rek Aline Touba parce que yaa ngi daal boo yi ngeen wéyal da ngeen a bàyyiwul xel Sa Thiès bu ko wéy ne nangu naa maa ngi nii buntu mairie Guédiawaye maa ngi nii monsieur le maire nag non monsieur le maire sax monsieur le maire sax amul njariñ leer na ma génne budget musicien waa génne yow yaa ngi war a def tay kaaw góor jigéen ñi rek lay wax waay yow Aliou yow yaa ngi war a def maire bi yaa ngi war a def ménagère bi Bakary naan da ngay classe ko su Bakary mooy ménagère bi ñun ñoo bokk Guédiawaye si Fox dañu waxante dëgg rek maire bi kat tay moom budget xale yi sax ñu wéy joxu leen
ah lépp géejawaay la de ah. dogu leen ko ben si moo tax ma nee naa leen yéen man ma kaasal leen moo gën a yomb gars yi kaasal leen parce que man su may kaas xalaatuma samay poos man damay kaas mu leer dëgg la. gars yi nag ñoom dañuy amay combat di yaakaar ci maire kon dafa am nu ñuy waxee am nu ñuy non codee grand bagage. war nañ koo xam yow saa yow li nga wax sax xamoo si dara ndax ñu géejaay lañ juddoo yaroo ko waaye bi du dara. ah loolay wax ji mooy wax Bakary xam nga ñun bu ñuy wax duñ ko tey parce que géejawaay deretu géejawaay mooy daw suñu yaram comprendre nga. mais duñu wax lu ñaaw duñu def lu ñaaw mais buñ gisee lu nice faaw ñu wax ko wala loo xam ne intérêt géejawaay la faaw ñu wax ko quoi. mais des fois day am solo man est-ce que xam nga ne géejawaay seen première xuloo maa leen jubóo de man du may waxat man mën naa laa wane ay message tout loolu seen première xuloo man maa leen jubóole man ko Bakary Fatma Dia mën na maa seede mën naa kaa woo téléphone léegi seen kanam ngeen dégg non c'est vrai dëgg wax jee fi ne rek gars yi di wax léegi li tax ma gën a mer xam naa ko la da ngeen gis seen président écrit Pape Mama ci préparation bi mu wax non bal mbër ngeen dégg mu taxaw ne Modou Lo dañ lay dóor daan bal mbër kenn waxul yow parce que yaa ko wax bii Sa Thiès daanee ci suba gi la nit ñi commencé jël micro yi di wax dëgg la ñàkk moo tax gëm-gëm rek ñooñu kenn du ci dem France maa bañ ñàkk gëm seen bopp rek. non c'est juste que nag gars yi dañoo xawoon ragal yow xamoo ni. du ragal yow boole nga yow nga si ñi tax combat bi gars yi équilibré à 50%. parce que bi nga njëkkee def sa discours ma déglu la. da nga booster Sa Thiès booster Guédiawaye. wala leen na leen combat bi Sa Thiès perte ko mooy humiliation waaye mu gagné ko di yoon la léegi loolu nag dafa joué si lu bari si liir éveillé sens yi xam nga leen daal laa xam ne xaw ma si mooy yoon bi nga ko utal mais parce que damay déglu ko si live Fadam man dama lay déglu man bizarrement man dama lay déglu parce que man damaa bëgg kuy waxee xam man Sénégal ñaari nit ñi laay déglu si làmb yow ak Abo Fiw mais nga ne ban yoonu lan yoon bi nga wax Sa Thiès ne dafa yoon la léegi moom mu créer business wu am xaalisam ci làmb parce que gis nañu Sa Thiès tabaxul kër mbër Sénégal boo amul xaalis amul dara jàmbaar mais loolu pour man échec la si Sa Thiès frérot du échec dama la koy wax éducation financière mooy base u réussite doomi aadama mais da ko yéex a def xam nga moom échec la ci moom parce que il a lutté presque plus de 4 combats wala 5 combats en plus de 25 millions ce n'est jamais échec on parle de résilience on parle de l'expérience quand on voit échec parce que ñun ñoom envie gis échec man du ma gis échec man xawma échec amul dara lu may wan ne damaa échec man jamais xam nga lu tax waaw dama dégg loolu di dama leen nangu parce que dama dégg Nelson Mandela mu ne on joue jamais pour perdre non soit on gagne ou on apprend mais on ne raison perd jamais laquelle j'essaie d'expliquer Sa Thiès a joué 3 fois muy 3 échecs donc c'est assez il est temps que mu def xaalisam léegi nag dama lay wax ne la éducation financière bu baax moo lay mën a permettre nga nekk ci aspect psychologique bu valable que ça soit très clair. je suis entièrement d'accord mais dama la lay mbër di toog ci dimension boo xam ne ni éducation financière bi mooy tax mu jël combat sans mu entraîner mooy maanaam li mu war a fay mënu koo fay lekkam lekk ko à sa fin dimbale wut yaayam mi nga war a tabax miiram daanu na yooyu yëpp doon ay problèmes yoo xam ne ni consécutif la day dem jël combat boo xam ne da lay leer na sax lii du combat am. effectivement xam nga yow tey yow looy wax xam-xam la man c'est un cas boo xamante ne tey maa ngi la koy bàyyi ñu laajante ko biir maag yow parce que cas boobu nga daan tey ma lay déglu tey le cas de Eumeu Sène dafa nekk ci Mike Tyson gis ni moom éducation financière am doxul. waaw parce que on l'utilisait. Il a pris ses responsabilités en tant qu'un homme de sortir et ce qui était très difficile parce que boobu il dépendait de Mike mais xam na ni si jamais il ne sort pas il ne sera pas un grand homme tey cas boobu moo waroon dal Sa Thiès ci bi mu tollee ci phase boobu. non mënutoon nekk parce que ce n'est pas le même concept Sa Thiès dafa am benn tente bu koy enveloppé muy magam. Eumeu Sène n'avait pas un grand frère qui va lutter devant lui. Eumeu Sène était toute seule. Eumeu Sène il a eu des grands frères qui étaient des gaynde Simba gaynde. Lui il a su nager toute seule c'est ça la différence. Sa Thiès était vraiment entouré par ces gens-là et c'était trop compliqué par la suite. donc mais est-ce que xam nga en ce moment-là Eumeu Sène vivait dépendant de Mike parce que këram la dëkk mu yor ko di ko jox lekk di ko jox naan nekk taalibe Mike et bi mu demee ba gis ni moom financièrement il doit être à l'aise il a pris ses responsabilités xam nga à un moment donné jubóole nañ Sa Thiès ak Balla Gaye ndax boobu position boobu la bëggoon dekk parce que gis na ni magam mi ngi am ay kër mi ngi am ay terrain mi ngi tabax financièrement il est à l'aise te daxu ko bëre ëpp ko xam-xamu bëre moom dafa war a nekk ci position boobu noonu.
certes mais moom laa lay bu waxaat jël rek. responsabilité dem luy ji kër moog jabaram pour dëkk parce que il a voulu faire quelque chose. Oui, d'accord. Mais Ouais, jusqu'à présent, ça ne serait pas le même concept de Sa Thiès. Il y a la fraternité qui a été très proche entre Balla Gaye et Sa Thiès. Et non seulement, il y a leur papa qui était là comme support de Sa Thiès. Donc, c'est pas les mêmes émotions, c'est pas les mêmes ressentis, c'est pas les mêmes réalités, vraiment. Ok, juste d'accord. Sa Thiès, c'est qu'en fait, tu ne peux pas t'isoler de ta famille. C'est très compliqué. Et c'est pas le cas. Parce que, un matin qui m'isolé, beaucoup de gens bail. Effectivement. Donc sport moo leen boole Pikine da leen a boole. Donc tàqali ko day yomb foofu mais lien de sang tu ne peux pas s'éloigner avec cette personne là mon frère. waaw je suis d'accord. Linguère Bichri ñu ngi lay jaar. ñu ngi lay jaar ci li tax ma la déglu rek mooy que moom Sa Thiès il peut devenir quelqu'un si arène parce que Sa Thiès am na capacité technique am na capacité. Il est déjà. te xale la mooy que moom tey 7 ans. il est déjà mon frère. moom laa lay wax tey Sa Thiès. président yow 480 millions mi ngi koy xaar 480 millions. Il faut dire le président. waaw c'est le président moo la man la. te yow da ngaa bokk 80 millions bro. On parle de 180 millions. man yow da nga ma neex ci am monsieur. man c'était bien wóor naa ba am la. non rawal foofu. man dama gëm koo xamante ni dama la bëgg expliquer ne la au minimum 480 millions yoo xam mi ngi koy xaar yoo xamante ni mën na defar life am tey ci làmb te moo leen mën parce que ñu xam nañ Sa Thiès. Non, nous, 480 millions. Les combats ont été payés 150 à 180 millions. Lola lay wax. Madame, du 80 millions lañ koy fay pour Roi des Arènes. On le paye 100 et quelques. Mais dama bëgg laaj benn question. Oui. Li ngeen ñu lay xaar. Dama bëgg nga laaj benn question après ma tëj. Dama bëgg xam na xam canal ci titre Roi des Arènes bi lay wane lamb yi wala da koy wane rek ak ku mën a tëgg. Loolu dama bëggoon xam. Normalement bu fekkee ne lu rentabilité. Canal kim signé mooy Albourakh la signé loon ci contrat. Ok. Kon ce qui est logique en est que oui bu fekkee ne signé laat nag ñeneen mën na di wane lamb yi mais bu fekkee ne Albourakh la ko defal Albourakh la koy defal tout simplement. mooy que titre Roi des Arènes rek lay teg wala ak lamb ju mën a am. Non, ça dépend de l'accord parce que l'accord peut être re-signé encore. Ça dépend parce que est-ce que Canal dana continuer de fay même prix bi ñu fay ci Roi des Arènes que combat normal non. Ok, je comprends. Donc ça doit être. Je comprends. ñu lay bëggee bu baax gannaaw amal jàmm bu baax. jaajëf. Linguère naka wax. waaw hello coach nag maa ngi leen di ziar bu baax maa ngi lay tooñ naan la yow pourquoi tu prends pas les femmes parce que dañuy demander ba sonn doo ñu jël. Si je prends les femmes de kaay mu wax la nag de man je prends les femmes de. ah mooy dëgg nag on a notre mot à dire parce que ñun tamit dañu bëgg làmb. Bon dama lay féliciter depuis keroog ci jour victoire bi yaa ngi def benn sorte bi am solo ma bëggoon joxe sama petit mot. mais malheureusement mënuma woon c'était trop saturé. di la féliciter bu baax ndaxte waa Géejawaay bu ñu la dégloo rek dina nekk nit. ok concernant kii doon wax léegi. gis nga nit boo bëggee réussir foog nga am référence ak leader. Sa Thiès il n'est pas encore trop tard pour lui il est sur la bonne voie. parce que dafa nangu am kilifa gis nga nit boo amul kilifa doo réussir Balla Gaye quoi qu'on puisse dire de lui c'est le plus grand champion de tous les temps gis nga Balla Gaye il a des qualités extraordinaires mais Sénégal malheureusement dañ lay build ba nga jëm ci kaw après ñuy xool yow li la war a waddal mais Sa Thiès s'il est reconnu il n'est pas le plus méritant de Guédiawaye hein mais s'il est reconnu c'est parce que son frère moo tax donc nañ ko bàyyi ci suufu frère am rek mu koy gunge lu mu war a am lépp dina ko am ndaxte frère am bañu ko te xam naa ne dina ko teg ci yoon na ci nit ñi génn rek bàyyi leen ngir yàlla parce que sénégalais dañu mën a jay ginaar ba mu sax ay béjjën dem na jël ça c'est pas du genre comme ça même déjà. waaw dem jël loolu ok. gars yi ñoo doon seetaane rek gars yi ñoom. waaw Balla Gaye moom benn nopp la loolu da ngay catal. mi ngi noonu nit ku yaatu la benn nopp la ku jiitu ci nopp bi yaatu moom. loolu da nga doon problème ak ça sinon y a rien ça c'est pas quelqu'un bu arrogant c'est pas quelqu'un bu con bu tu vois. It's funny. I'm laughing because I'm on a show. I'm talking with some people on a show. I'll be right back. Hello, coach.
damaa nekk sama liggéeyukaay de sama patron bi di ma xool naan ma waayu koy waxal nii di reetaan man ko dama nekk dafa dañ kumpa wante wante gis nga man lenn rek laa bëggoon a déplorer Modou Lo il n'est pas trop sportif parce que bi mooy deuxième fois may gis buñ ko daanee le fait que mu war a taxaw nit ki saafonteeg moom xam nga mu encouragé ko moom war na xam lan mooy esprit de sportif parce que loolu noonu nag moom vraiment il faut que ay mbokkam wax ko moom ñi muy daan gënu leen te saa Balla Gaye ngi nii moo ko fi daan yu spectaculaire mais saa bu ko nit daanee moom balaa nga koy romb sax mu daw ndeysaan gàttandu la pour kii la pour féliciter la am ma seen pareil ah mais nit ki tamit boo daanoo est-ce que ñëpp dañoo war a mel ni ñëpp. waaw mais on parle de sport. Moi je parle pas de l'esprit sportif. Tu regardes le sport des 4 points cardinaux du monde. Non c'est vrai mais listen coach déglu rek let me finish. Ce n'est pas toutes les défaites. waaw mais voilà si tu te dis un grand champion de cette envergure tel que Modou Lo vraiment loolu moom c'est un défaut. ñu wax ko tamit Modou Lo mënul accepter défaite benn deuxièmement même pour mu féliciter ki nga xam ne da koo daan problème la mais lan la man moom franchement je le supporte sur certains cas mais nag man samay mbër moom Balla Gaye la Sa Thiès waa Guédiawaye consort ak ay Eumeu Sène yooyu mais nag xam nga il faut avoir un esprit sportif. Ouais, mais man je vois que juste que toi tu as une position mais pour te dire la vérité quand tu me terrasses et après tu me tapes aux poitrines comme ça c'est sûr et certain que mes nerfs vont être plus actifs donc j'essaie mais coach il n'est pas nocif c'est pas quelqu'un qui est nouveau dans la matière guide la yow gaañ nga sa bopp sax guide la xoola listen to me xoola guide la ba pare dafa war a nekk un bon exemple gis nga tey buñ ko doon tey Sénégal bu ñu doon àtte dëgg di joxe benn trophée pour le meilleur sportif dans la lutte mais moom geste boobu rek dina ko ñàkkloo te yow xam nga baax li ma la wax waaw peut-être comme xam nga baax ne loolu dafa crucial ci sportif ñun ñi ay sportif la noonu like if they su fekkee dañuy xool details détails yëpp kon de ñoo bu fekkee dañuy xool détails yëpp pour mën a décerner benn trophée benn sportif yooyu yëpp dañ koy xool bon pour ne pas monopoliser la parole dama bëggoon coûte que coûte yeeg pour la première fois yi xaw ma ñaata weer maa ngi lay seetaan et je suis une femme boo xam ne dama yàgg suivre lutte nag di la seetaan léegi kaay ma def la sama consultant why not man yàgg mais nag ci kaw gis na ni nga yéegee nii moom soo ko waxee waa commentaire yi guerre ak yow de mais c'est leur opinion mais man at least man ce que je dis c'est fondé et je sais que ne borom xel ne la tey damay ñëw ak yow ci sensu psychologie exemple laa lay jox. non loolu d'accord naa. la personne peut être tellement sportive que tu peux même pas comprendre. mais boo xoolee journée yi koy bett. c'est surprise maanaam choc émotionnel bi nit ki di am sax gis nga Modou Lo pour mu ñu taxaw sax problème la woon tànk yi dafa damoon. xoolal gis nga nag man bi ko Sa Thiès daanee man en tant que supportrice rek je sais que ne loolu du ku xam làmb dëgg. ku suivre Modou Lo xam nga psychologie mbër psychologie sportif sport de combat psychologie bi dafa am solo boo seetaanee seen face to face rek di nga xam ne kii booy bi mi ngi au-dessus dafa am lu mu leen ragalee gis nga Balla Gaye mooy sama mbër mais fu ko am ma seen fekk da koy duma daan ko man loolu maa la ko wax te gis nga turandoowam Balla Gaye 1 am na benn interview bu ñu ko defaroon bu yàgg mu toogoon sapeur pompier yi fu ñu nekk Géejawaay mooy foofu mu doon yettee bant yi Balla Gaye 1 mu ne Balla amul ku ko mën ci làmb ji waaye nag day am benn mbër loolu wax boobu duma ko fàtte mukk mu ne mais day am benn mbër day am koo xam ne fu mu ko fekk noggatu ko daan ko loolu yàgg na ci làmb c'est pas parce que moo la mën mais c'est sa bête noire la man Eumeu Sène looloo tax daal da ngeen a boole Sa Thiès ci bête noire Modou Lo Modou Lo waa Géejawaay waa kër Double Less ñooy bête noire am na ko nangu te noppaliku you know what I'm talking voilà
listen xoolal coach bête noire am foofu la Modou Lo day jaxasoo gis nga Modou Lo Balla gis nga nag tey su leen félicité woon énigmatique boobu nekk ci bopp bi nekk ci kanam gi day wàcc gis nga tant que accepté wul ni ñii daan nañ ko xanaa xamoo ne pour nga mën a jóg relever wu surtout sport de combat bokk la sport collectif mais sport de combat pour nga relever wu accepté mi da ngay nangu ne kii daan na la nga félicité ko pour mën a oyof yow mais gis nga à chaque fois boo dajawaat ak ñoom énigmatique boobu nekk seen diggante dafay taxaw facilement ñooñu dañ lay dumawaat parce que yow ba léegi félicité woo leen accepté woo sa défaite yow tu te dis que ne ñii waruñu ma daan mais pourquoi pas qui tu es non ku koy conseiller na ko conseiller c'est beaucoup plus profond gis nga tant que dindiwul loolu image boobu dindiwu ko ci boppam accepté wu ko dans son intérieur son fort intérieur yaramam nangu ko son corps nangu ko tu sais que xale yi jigéen ñi doy na nag xale yi jigéen ñi far bu mu tax tamit yéen ñun dañuy wax logique ñun yow xam nga yow tax nga may déglu parce que xam nga ne yow lu tax nga may déglu xam nga ne li may wax right la dëgg bu wér péng laa lay wax nii man li wax dafa leer yow bu dugal nag yow wi dugaluma la de waaw man sax maa ngi wàcc saa yaay daal bëggoon wax lépp xoolal li ma bëggoon wax lépp sax kii naa ko non abi nag su ma la jëlee ça dépend waxuma la nag ngeen yéeg ngeen attaqué wax leen ci sport rek bul fi attaqué kenn ñun attaqué wuñu kenn bul yàq suñu wax de li sama jigéen la sama wax suñu wax de waaw ñun félicité nañu Modou Lo xoolal ñun félicité nañ Modou Lo nangu nañ ne roi la pendant 7 ans 4 ans non combat 3 ans le combat xam nga muy 7 ans ñun loolu yëpp nangu ku ngay dugal nag yow ay 3 ans le combat roi 7 ans roi mais li ma wax kenn ku ko mën a dindi lu am la voilà rek roi bi moo mais dama ko koy nangul mais seulement damay relater l'histoire combat bi wuyaaye ma ne ko ca wuyaaye xaaral rek dama leen transféré Charbito